bu lolu passé nak xeyna envie di ci man ngi bëss ngay ma gis ci sura wala di ñu papa Youssou ni la mel papa Youssou non meru ma nen bi may and ak waaji sangor mi sangor amu ñu leen indépendance bobu ni la to mel ndeysa hein bon c'est pas du tout pareil bon politique musuma jaaxal mais dama bëgg rek ku franc dom ñoo bëgg nit ku franc nit ku du fen nit ku dëgeur du rek colossal personne do bëgg na ñu mel non de c'est lolu la def ci suma njogot am de bon content na ci yeen man awuma problème topata na suma dom té na mako mané yalla jappalé na ma bu suma dom magat na ñu may ñu may dugal bu ci atta ay tik soxul wu may sama xamone non ñu duuma non du duuma non ku simple la écouter la mais duma neex la su li ngeen di ma sot té amna montagne yéré am de kër ki suma kër la du kër Youssou ma ko liggé suma ñaka bon du affaireu titre koku gis rek bayiko koku gis rek bay man awuma problème ak kenn suma doom yi la talon talna leen ba mak lañu yalla bay japp té du ñom nak man dama am bon ku ko ya xam dama lepp yalla la suma togué wi sax bay netti man na fi joggé bu yag ba duma netti bon ci seen ligé rek la di wax ni def len comme man parce que man dama demone dara dégg fa baat yo xamné ci cadeau yalla mu né kumu sak tegg la ci kaw suuf del xey di diggé ba bagay dé law samat moy wax né wallahi kep kuy xey di wacc luma la dig dina la ko joxet bala ngay dé cadeau yalla go bon mané ah bon il faut aller au travail il faut man ma dem liggéey mu delo na lu way wéru té du man yalla di nga and ak lolo daru bon kuy wéru wéru ci man muy ben mu né ki am né tib bu jox ñi amul ki ñu togn né jéggelé parce que sakku ma ku dul togn bu ñeppayam dama am dafa yow bi da nga am dafa yow ha lélé ñu santiné tay dé togn na am dé mu né nañ jéggelenté ngay bajantou nak muy final bi yalla né sa bajantou bi xamoo mais suuf dina la lek té té ku mo ni xolal photo bi ak fi ma tok ni wotenté sorenté nañu ha di nonu ngeen di mel parce que di ngeen ñaan guddu fan bon mag bokk naan ki dafa magat ya gi ndax di nga am li mo am nga ko bon content na ci yeen légui nak am nay jaw jabar am nay do mom Youssou mu koy ñaanal li mu def ci ñun mag yaayam def ko ci famille bi yalla nako yalla fay lolu ci ay doom parce que comme démé momuñu ko ñun kenn momuko kurul yalla yalla nako yalla defal lolu gëreem nañu ko momi Ibran kenn contact ko mu xamné amna lo xamné du rolam parce que dafa juddu fekk fi Youssou Youssou dafa am baye ne même dem né demal ci ñuko jur ñu waxal mais xawma ci dara té il a raison donc momi jambar la su fekkon neneen la mel jangul deful dara du mëna nek ci côté papa bon mën gëreum ñëpp di leen ñaanal surtout yeen xalé yu ndaw yi dañu yalla taxaw bëgg bëgg yi ngeen am yalla ni yalla fajal seen aaju waye moytu leen xulo moytu leen top ñu tek mu dara dem leen liggéey tu tax am mais dina tax gore lélé nga tassé ko xam def naan man di nga ma xam gor pire la mais wax ju yaqol gore baax nga denk mo 1000 francs bo ñëw fa ko waye gor pire ku fi jam jamamu fi parce que ñun ñëpp bénn bour la yamu yalla han keneen du suñu bour bo ñëpp yam waye ay gore do waji yoni leen ngeen def interview bon ko mu ne yam leen fi ngeen yam fi mu ne demal jël ma 20 000 nga ñëw jël 20 000 tek ci loxo lolay gore mu defal lu bax nga fay ko nañu fexé def leen seen liggéey yalla sakku nit ñi ku nekk am million bon di nga joggé fi dem ci keneen ko ko ambossé la nga dem ci keneen dara do kam parce que ci aji ñak yi la yalla bon té ken xamul kan la tanu am bour tanu am bour allah samat loko fa naxa dunu tuba dunu lenen julit lañu